sëriñ bi mi ngi ñaan nawet bii ñu ne yàlla na ko yàlla barkeel gouvernement bu bees bii di 5e république yàlla na fi yàlla jaarale bennale xolu sénégalais yi yàlla jaare fi wàcce naataange monsieur le ministre njabootu islam yëpp teew nañ ci tànt bi njabootu ahlul kunti yëpp teew nañ ci tànt bi sunu dëkku wajur muy sunu dëkku baay mooy Ndànk Kajoor keroog wax nañ la ko ci CRD bi ahlul kunti yi fi teew yëpp benn maam moo leen indi ci réew mi muy Cheikhina Cheikh Bounama Kunta kooku nag fa mu tëdd sëriñ bi mi ngi ñaan le nouveau gouvernement nañ ko bàyyil xel ndax amuñu lu dul ndànk googu ndax uuful ahda innal ahda kaana masula te Cheikh bu Mouhamed Kunta mii di sunu yaakaar Cheikh Bounama Kunta mais mooy yaakaaram ndax olof Njaay dafa ni liggéeyu ndey waaye barke baay kon njabootu ndànk yépp teew nañ fi ndeer naar gi nga xam ni sëtu Cheikh Bounama Kunta moo ko sa doomu Cheikh Bounama Kunta bu jigéen moo ko sanc di soxna Fatma Kunta ñu joxoon ko góor gu ñu naan Abdul Latif mu dem sanc ndeer bokk ci dëkku ahlul kunti yi nga xam ni sëriñ bi mi ngi ñaan gouvernement bi ñu bàyyil ko xel ndax enclavé wu na lool dem fa metti na lool sanc Buuna bi nga xam ni suñu maam Cheikh Buuna Bekaay di doomu Cheikh al Bekaay di taawu Cheikh Bounama moo ko sanc njabootam yépp ñi ngi fi sëriñ bi mi ngi ñaan suuf su tedd soosu suuf su sell soosu nañ ko bàyyil xel ndax suuf yooyu li tax mu koy bàyyilu xel maa sawadal ardu illa rijaluha wa illa fala fadla li turbin ala turbin gu yett shérif ñi nga xam ni ay sëtu Cheikh Bounama lañ di waa kër xaali Bouna Sidi shérif ñu sanc gu yett shérif di ay xaydara sëriñ bi nee na mi ngi ñaan gouvernement bi mu bàyyi leen xel ndax enclavé wu na lool waaye ñoom xaydara yi xam naa ni nag ceeb la ñuy gën a demandé ndax loolu mooy seen aada Kamataan dëkku sëriñ bi la Lat Mbenge dëkku sëriñ bi la Njaasaan dëkku sëriñ bi la Njaasaan Saalum dëkku sëriñ bi la Kër Lamine dëkku sëriñ bi la Kamataan Kunta dëkk sëriñ bi la Hafidu Cheikh Ahmadel Bekaay Saaru Diin mi ngi ci jotaay bi li tax ñu koy tudd monsieur le ministre boo liiree histoire Cheikh al Bekaay Saadu Diin di doomu Cheikh al Khalifa mu Cheikh Sidil Muxtaaril Kunti moo doon wax ni duaa yi silaahul mustajab wa shikkati wa taqwaaka kanzun fiihi wal ilmu maaliya ndax Kunta dafa am ay soldaar yu ci nekk moom mu bokkoon ci soldaari Kunta yi ndax Kunta fukki kër ak ñaar la minhum waliyun wa minhum muqtasidun wa minhum rawsu minhu wa minhum badalun maanaam pépp orientation wilaya rek mi ngi ci Kunta Cheikh Ahmadul Bekaay nag amoon ci taxawaay bu am solo kon sëtam bu fi teewee danañ la ko présenté di la wax ni waa Ceryaak ñi ngi fi di dëkku Cheikh bu Mohamed Kunta dàgg yundoo nag saara gati di ay dëkku Cheikh bu Mohamed Kunta ñi ngi lay yëgal ni la alhaaji Ibrahima Thiam al mumassil muassas Hassan Sani ki nga xam ne moo représenté fondation Mohamed Hassan II mi ngi fi jamaayatu rihab imam Seyni Gueye mi ngi ci jotaay bi ànd koog oustaz Mohamed Babou mi nga xam ni moom moo yor commission scientifique ànd ak Birane Ba mi nga xam ni moom mooy secrétaire général am monsieur le ministre sëriñ bi fi muy daanele mooy mi ngi lay yónnee sant ak ngërëm ci président de la république Olof Njaay nee na lu daawul am bu amee gan ña la c'est la première fois édition Gamou Ndiassane 2024 président yónni fi ay ministre conseillers am dem leen ci Cheikh Al Khalifa Kunta ak comité bi ngeen laaj leen lan mooy seen soxla lu mu mënti doon neex nañu ndax yëgg ndax toujours dama koy wax nitu yàlla bu baax déggoon olof lool daan wax olof ci kàllaama arab dafa mës a wax ni fa kullu man yëgaga nii aw yëgaga xattaa niyal bañaani in toroxaani képp ku ma yëg la soo ma bañee da ngay torox ndax du ma yëg mbañeel googu waaye yëg gi président de la république yëg Ndiassane doy na sëriñ bi sëkk ndax sëriñ bi nit mënu koo defal lu ko maamam sallallahu alayhi wa sallam defalul bi mu fi yebalee ñooñu ba pare ñu jóge fa sa chargé de religieux sa conseil
di Alaaji Samba Diaw am ci taxawaay wu am solo ci biir ak ci biti. Samba Diaw mësta dañ guddi ak bëccëg di woo Alaaji Mamadou coordinateur di ma woo di woo Mamadou Gueye monsieur le préfet ngir gàmmu Ndiassane baax. Alaaji Samba Diaw dem na ba ne ma Cheikh Al Khalifa lépp luy démembrement d'État te ministre de l'intérieur yilif ko jàppal ni jël nañ ci moom ay mesures laata réunion nationale waaye laata CRD. looloo waral CRD réunion nationale yëpp fast track lañ ko def. kon Alaaji Samba Diaw sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax a baax ci coordination boobu. waaye nag laa garwa bi adiyin iqtada abahu fil karam wa man shabaha al aba fa ma zalam. Alaaji Samba Diaw dëkk Touba di taalibe Cheikhul Khadim ñu joxoon ko Masaalikul Jinaan mu coordonné ko ba jël caabi yi teg ko ci loxo sëñ Muntaxa bu ko ministre de l'intérieur wóoloo ba teg ko ci kanamu sëriñ ci digganteem ak moom na xam ni matal na lépp. sëriñ bi di la nuyoole te di la bàyyiloo xel doomam El Hadji Malick Ndiaye ministre bi yor wàllu infrastructure dafa nekk ci tukki waaye kooku ak sëriñ bi ministère boolewu leen relation dona boolewu leen relation papa ak doom moo leen boole moom El Hadji Malick Ndiaye. laata muy nekk li mu nekk ci jamono ju metti ci la tafu ci wajuram Cheikh bu Sidil Mokhtar ba bi mu nekkee li mu nekk gën a tafu ci wajuram Cheikh bu Sidil Mokhtar. looloo waral sëriñ bi ni ma na nga wax ci accident yi ndax sama doom moo yor ministère boobu te bañ koo tuumaal te xam ne yàlla mooy dogal lu ko neex waaye nañu yaraat jikko yi ngir accident yi wàññeeku. kon monsieur le ministre duñ la téye ci jotaay bi. lii rencontre la woon bu amoon entre culte ak li nga xam ne mooy exécutif bi di gouvernement bi ba nga xam ni suñuy waxi xam-xam ginnaaw tàkkusaan la conférence bu mag bi war a am fii ci pénc mi ay docteur ay chercheur war koo séq ba timis. lii sunu diggante la ak yow ngir leeralal la nga santoon say démarrement yi nga xam ni ñoo ñu yilif ndax def nañ ko wala defuñu ko te am nañ fulla gu toll ni nag suñu ko deful woon duñu wax dara de waaye bu ñëwee leneen la ñuy wax ndax nit du nax boppam te yàlla nee na rëy na ci yàlla ab jaam bu ma gëm taxaw di wax lu mu gëmul ngir bëgg lu neex nit. kaddu Cheikh bu Sidil Mokhtar bii nag kaddu tariqatul qadiriya bii nag duñ ci leble bor duñ ci fay bor ndax gisuñu lu ñu ko jaral. presse bi sëriñ baa ngi leen di ziar bu baax li tax ma bëggoon leen a mujjee man damaa bokk ci yéen gis seen coono yi ngeen di daj toujours may focus ci liggéeyu presse ndax presse moo mën a defar moo mën a yàq. presse dafa sensible trop kon presse bi sëriñ bi mi ngi leen di jaajëfal di leen gën a ñaax nag ci fake news yi nañ ko moytu bu baax a baax dagg ay kaddu sof ci beneen kaddu safaan nañ ko moytu bu baax a baax. loolee ñu naan vaar di sosal nit ca la mu wax ñu génn ci benn moo fekk la mu wax lépp baax na benn ci négatif nañ ko moytu ndax nit la muy liggéey di ci tedd da cee war a ragal yàlla ndax nit bëri na lu mu liggéey ñu fay ko mu lekk ko fekk riba la ndax urgence ba mu def ci compte YouTube am urgence ba mu def pour wane ni urgence am na pour nit ki liir ko pour mu am ay vie mu wanoon yàlla ay vie am yàlla teral ko moo gënoon fuuf muy sos di ko def ci compte YouTube am wala compte Instagram am wala compte WhatsApp am ngir lan ngir bëri ay vie yi boo ko amee lu ñu lay def dañ lay fay aslëf payug yàlla nag moo gën payug doomu aadama ndax lu ñu la mënti fay cachet bu ñu la mënti jox chèque bu ñu la mënti jox boo ci dundee ñaari fan ñetti fan mu jeex ani yàlla mi la wala yor sa njaboot ba ilaa yawmi diin kon presse bi nañ gën a góorgóorlu gën a ragal yàlla ci image yi te di suturaalante nag. yàlla nee na journaliste bi bu ma suturaalelee dinaa ko suturaal adduna suturaal ko àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp ku suturaal nit ay ayibam yàlla dina ko suturaal yowmal qiyaam ci ay ayibam te nag yàlla subhaanahu wa taala nee na wa kullukum aatihi yowmal qiyaamati fardan kenn ku nekk da nga teew ak moom yowmal qiyaam jàpp ni yow rek la sàkk
keroog wax lu dul dëgg xaju fa, wane image bu dul dëgg xaju fa, fake news xaju fa, dagg waxi nit wane lu négatif li bàyyi lu positif li xaju fa. kon presse bi sëñ baa ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla defal ay promotion, yal na leen yàlla defal li ngeen bëgg, yal na leen yàlla defal kenn ku ne nga am télé buy émettre ci bouquet international bi. wa ma zalika ala allahi bi aziz. nit boo gëmee sa bopp, ndax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na law kaana himmatul mari taxta suraya la naalaha, wala boog mu ni himmatul mari qaahiratun ala jamii al akwaan. nit objectif am moo sut àdduna, kon na seen objectif nekk taxawal ay télé privé yoo xam ne yéen a koy moomal seen bopp. ngir lan? ngir ngeen mën a gën a ñoŋal seen liggéey, waaye teg leen ko ci jubal jubbanti ak maandute. rijalul amn, les sécurités, commencé ci sécurité kër gi di soldaari borom Ndiassane yi nga xam ne ñooy nekk guddeeg bëccëg di ànd ak alaaji Mamadou coordinateur di liggéey ak moom, ak bëgg-bëgg Cheikh bu Sidil Mokhtar Kunti yi ci dëkkam bi. ndax dëkk bi ardun xawat fi tayha azam fa taabat bi tibihinna al qaaw wal akamu biha al majd Cheikh bu Mouhamed Kunta Cheikh al qawm al arabu taarifu man qulta wal ajamu bi daawatin fi suduli leyli infajarat biha uyunul ma tasaafa minhu baadi wa mustaqim. waaye nag na nga teral fakrim bi qawmin rasulullahi chiatuhum, na nga teral xeet boo xam ne rasulullahi mooy seen mbokk. istashayat al ajnaas wal ukamu, bisa ngi ñëw kenn ku nekk di nga bëgg a mbokk ak rasulullahi. kon boo gisee waa kër rasulullahi si dëkk rasulullahi te ormaala loo ko ormaala loo yenent bi. kon soldaaru borom Ndiassane yooyu di dox ci ormay dëkk bi, di sàmm ormay dëkk bi, daj ci lu nekk, sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal. gendarmerie nationale mi nga xam ne mooy sunu interlocuteur entre ministre de l'intérieur, ñuy ñaanal commandant Abdoulaye Sow ci liggéey bu mucc ayib bi mu fi def ba war a dem Ndar. commandant Abdoulaye Fall ñëw rejoindre ko fi. di sant bu baax général Jean Baptiste Tine ci ndigalu Ousmane Gueye mii di président commission de presse, ci pexem ci yaatalam ak wëllëre gi ma am ak général Jean Baptiste Tine boobu nekkagul ministre de l'intérieur. loolu moo sabab gendarmerie Ndiassane bi di brigade proximité de Ndiassane. kon gendarmerie yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seen taxawaay guddi ak bëccëg. sëriñ Amu Kunta yaa ci des, yow la sëriñ bi jël kaala gi jox la ko ngay rakkam. ñun ñii di sa njaboot nag, commencé ci Cheikh al Bekaay Kunta ñii toog sama wet di jëwriñu kër gi, jàppale ñu lool ci biir ak ci biti. sëriñ Amu, damay ñaan nga ñaanal sa njaboot gi nga ma booleel ci liggéeyu kër gi, ndax nit bu la gënul juddu, ëpp la wërsëg, ëpp la xam-xam, ñu jiital ko sa kanam nga nangu jiit googu jox ko kilifteef googu, gor piir a ko mën. te sa njaboot gi nga ma boole yépp loolu lañ def, rawatina ak Cheikh al Bekaay. bërki démb sama yaram dafa daw, dafa am taalibe yu ñëw muy délégation ñëw nuyoo. bu ñu ñëwee nuyoo jox addiyey sëriñ bi jox ma ko, lépp lu fi ñëw ci addiyee ñu war koo teg ci loxo sëriñ bi man maa ko recevoir. kon lu yàqu mën a, lu sikk mën a, lu matul mën a. Cheikh bu Sidil Mokhtar xalifatul am bi weeru màggal teroo di safar la yëkkati 30 millions ni ma sama addiyee ci gàmmu Ndiassane, ku ko fekki da nga ko cee fekk ci. Cheikh al Bekaay nit ñëw nuyu ko, yëkkati addiyaam moom Cheikh al Bekaay di 2 junni jox ko ko. Cheikh al Bekaay téye ba kooku dem mu yëkkati di ko dugal sam poos. ma ne ko sëriñ bi lii bokk ci lii sa addiya la. mun ma fii luñ fi am addiya sëriñ bi te yaa fi toogal sëriñ bi. kon sëriñ Amu, ñu ngi lay seereel sa njaboot gi ngeen ma booleel, di oustaz Mohamed Babou mi di président commission scientifique ci njiital alaaji Mamadou di coordinateur bi, Cheikh bu Khalifa mii di conseil sëriñ bi, Sidi Baba mii yor relation avec les ambassadeurs, ak Mamadou Diop mii di président des daayira ahlul kunti yu, ak waa Njaga Kone mii nekk ci ginnaaw Ousmane Gueye yor wàllu presse, ak mbooleem comité bu nekk ci kër gi ci ndigal la ndax alaaji Mamadou sëriñ Amu moo jiite commission yooyu, moo xam seeni tur, man daf may rendre compte rek. kon sëriñ Amu, toog gi nga fi toog jàkkaarloo sa raw du maam, ñu nekk ci bëccëg gu sell, bëccëg gu yaakaarlu, di waxtu duha bayna duha wa zuhr, di waxtu nangu ñaan. ñi ngi lay ñaan
nga àbb sa làmmiñu maam Seydina Muhammad waaye ñi ngi lay ñaan sa rakk yi fi nekk ci jotaay bi yépp sa doom yi fi nekk ak ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo xasbunallahu wa ni'mal wakil di wirdu xaadir ñoom ñëpp ñu sotle la ci Jean-Baptiste Tine ministre de l'intérieur ngir nga ñaanal ko li ko président Diomaye Diakhar Faye yónni muy naataange réew mi ak mucc réew mi ci biir ak ci biti yàlla nangul leen ko yaakaar nañ la ci ndax tey yow yaa fi Cheikh bu Kunta ndax yaa mag ci jotaay bi di sant Kunta ñi fi sant Haydara di alwali mi ngi nii ak ambassadeur Côte d'Ivoire bi ñoom ñëpp yaa leen mag kon ahlul bayt yi fi nekk yëpp yaa ci mag dañ lay ñaan ci mag googu nga mag te yonent bi ne albarakatu ma fi kabirukum nga ñaanal réewum Sénégal jàmm wàcc fi nawet bi ñu nekk yàlla yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te lu ci dukkee rek barkeel liñ ne sas daal sëriñ bi gàmmu Ndiassane 2025 bu ñu fiy toogaat yàlla na aajo yëpp faju kon ñi ngi jox rendez-vous ñëpp 17h fii ci conférence bu xam-xam bi na ñëpp sellal yéene yi te baalonte ak te yéenente jàmm sëriñ bi defal ñu ñaan wa kullu aamin wa antum bi xayrin wa salaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Al Khalifa kàddu yi rafet na yàlla guddal sa fan yàlla na la fi yàlla bàyyi nee nga lu yàqu yow la dara yàquwul defar nga lépp macha allah yàlla na la yàlla def mag